Sénégal jàmmaamu fa jaamoo fa am ak wax ak nit lu ñaaw ak du ngeen àtte dëgg xamoo leen ku tooñ ku tooñal bi ngeen xam ne maa ngi fii ci Paris la apparence. Fraise et banane. Di matt sama galaas. Dans un cornet. Di lekk sama cor sama rax ji dama ko jënd. Comme lu ngeen àtte dëgg bëggoo leen dëgg bàyyi naa leen ak seen réew. Fii de la teranga maa ngi fii ci tubaab bi fi ne xamoo leen sama bëlëër tubaab ya xam sama bëlëër ci dii le pour le bëlëër. Ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee ndey zaar bàyyi naa leen ak Sénégal ni mu tàngee taw baa ngay bal bali. Sénégal jàmmaamu fa jaamoo fa am ak wax ak nit lu ñaaw ak du ngeen àtte dëgg xamoo leen ku tooñ ku tooñal bi ngeen xam ne maa ngi fii ci Paris la apparence. Fraise et banane. Di matt sama galaas. Dans un cornet. Di lekk sama cor sama rax ji dama ko jënd. Comme lu ngeen àtte dëgg bëggoo leen dëgg bàyyi naa leen ak seen réew. Fii de la teranga maa ngi fii ci tubaab bi fi ne xamoo leen sama bëlëër tubaab ya xam sama bëlëër ci dii le pour le bëlëër. Ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee ndey zaar bàyyi naa leen ak Sénégal ni mu tàngee taw baa ngay bal bali.